dégg kàddu gi ngir yàlla toog ci réew mi. allahu akbar, laa ilaha illa. wan làmmiñ laa war a àbb, wan làmmiñ laa war a àbb ngir mën a wax ak ndawi Sénégal ndax ñu mën maa dégg te yàlla rekk tax toog ci réew mi te bàyyi seen bakkan yi ñuy caaxaanee di ko jox jën yi ñu di ko jëfandikoo. man kat dama mujj jaaxle fi mu ne ndax mag wax na, ndaw wax na, góor wax na, jigéen wax na, kilifa wax na, imam wax na, ñu të ticc dëgër bopp mel ni gaynde gu tëx ne faw rekk danañ dugg ci biir géej gi joxe fi seen bakkan, mel na ñu signé contrat ñoom ak jën yi. man de dama waaru boole koog naqar, boole koog tiis, ndax ndaw ñoo xam ne danga ne leen kaay leen dund ñu ne déedéet dañuy dee. loolu mbokk yi kéemtaan la. foo dem ci àddina naqar ak tiis a nga fa, foo dem ci àddina ñàkk liggéeye nga fa, foo dem ci àddina jafe-jafe nga fa, waaye am réew ku ko bëgg a defar doo sàqi, am réew ku ko bëgg a defar doo sàqi te ndar xëyut sotti. yéen ndaw ñi yéen a wax ne da ngeen a bëgg a changer Sénégal, changement ngeen bëgg ba tax ngeen tuur seen deret ci mbeddi Sénégal yii nee nañu am changement boobu ñëw na. waaye ngir yàlla du ngeen toog ci réew mi liggéey réew mi ngir seeni doom, seeni sët, jafe-jafe yi ngeen di dund ak naqar yi ngeen di dund ñoom ñu mucc ci. waaye wax ni changement ngeen bëgg ba pare xëy suba bëgg a sàq ngeen réew mi ay juróom benn fukki téeméeri ndaw di duggandoo ci gaal ne mes ne menteñ dee ci géej gi. mbokk yi li doy na. kañ lañuy doyal? kañ la ndawi Sénégal di ubbi seen bopp yi di xalaat xam ne ndar xëyut sotti? lan lañu dégg ak lan lañ leen wax ba ñu gëm ni moom faw rekk ku dem Europe danga war a tekki, ku nekk Sénégal doo tekki? ay waay ngir yàlla toog leen Sénégal, toog leen Sénégal gii ngeen liggéey ko. yàlla may na leen ay njiit yu jub yoo xamante ni bañ leen faleek léegi la ngeen gisoon ci ñoom daaw ak daawaati jéeg ba léegi moom ngeen gis ci ñoom. ngir yàlla gëm leen yàlla te muñ te ànd ak ñoom liggéey réew mi. waaye kaay dund nga ne maa bañ, faaw ma dem ci géej gi rek jébbal sama bopp jën yi ñu lekk ma. man de wax dëgg yàlla jaaxle naa ci lool te am naa lu ma ci metti. xaw ma nan laa war a wax ak kan moo war a wax ba ndawi Sénégal dégg kàddu gi ngir yàlla toog ci réew mi. allahu akbar, laa ilaha illa.